xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. kii di Aïssata Tall Sall di njiitalu groupe parlementaire bii di Takku Wallu Sénégal moom ak député Takku Wallu Sénégal yum jiital ci groupe parlementaire boobee ak yenn ci député non inscrits yi te ñu bokk ci opposition bi taxaw nañ temm ngir ginnaaw bañ voté loi interprétative bu loi d'amnistie bi ngir li ni mel bu ko kenn daldi appliquer ci réewu Sénégal. ngir li ni amal daldi antu nag kookee di Aïssata Tall Sall moom ak député yu mu bokkal ci groupe parlementaire boobee di Takku Wallu Sénégal ak yenn ci député non inscrits te ñu bokk ci opposition bi dañuy waaj a dugal akub recours biir conseil constitutionnel ngir daldi contester ngir ñu daldi neenal loi interprétative bu loi d'amnistie bi nga xam ne voté woon nañ ko le 2 avril 2025 bi ñu génn biir assemblée nationale. képp ku amal akub ñàngat nag daldi koy jëmale ci lu sabab Aïssata Tall Sall daldi taxaw temm ngir buñ fi daldi appliquer loi interprétative bu loi d'amnistie bi ngir ñu daldi topplu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen daldi yónni di nga daldi gis que ne lu sabab Aïssata Tall Sall daldi ciy taxaw temm di nga daldi gis que ne kookee di Aïssata Tall Sall ci wàllu boppam da cee daldi am akub ngandam responsabilité ndax kookee di Aïssata Tall Sall ginnaaw ba événement yooyee di daan am ci réewu Sénégal moom moo fi nekkoon ministre de la justice te kookee di Aïssata Tall Sall moom moo doon mëneel le sale boulot waa régime président Macky Sall au niveau international. kookee moom moo publié woon le livre blanc si bi nga xam ne daa daal di wax que ne ci manifestation yi daan am ci réewu Sénégal lu ci ñàkk seen bakkan génn ñu 15 personnes waaye tamit kookee di Aïssata Tall Sall moom moo doon défendre gouvernement bi fépp au niveau international jëmale ko ci manifestation yi daan am ci réewu Sénégal di doon wax que ne askanu réewu Sénégal daa am ay salafiste ay terroriste ak ay forces occultes yi nga xam ne ñoom ñoo leen daal di rax te ñooñee ñoom ñuy mënee manifestation yi te lu leen tax a jóg moom mooy fexe ba régime président Macky Sall daal di daanu. donc kookee di Aïssata Tall Sall lu leer ba am moom mooy que ne bis buñ ibbee enquête yi jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yónni ñuy doon boom askan wi moom loxoom du ci daal di mën a set. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.